tey nag ñun suñu teewaay fii moom teewaay bu jaadu la parce que ñun suñu combat lenn rek la mooy fépp fu ñu gis ku ñu néewal doole ñu ñëw taxaw sa wet kon suñu teewaay fii lu naturel la te loolu moom lañ donn ci sunu maam yi ndax sunu maam yi fi jaar yoon yëpp commencé ko ca Thierno Souleymane Baal ba ca almaami Abdou Khadir Kane wàcc ci ba ca Cheikh Alhaaji Omar Foutiyou radiyallahu anhu ba ci sama maam man mii di Mamadou Lamine Dramé ñëw ba ci génération ñoom Cheikh Ahmadou Bamba ñoom ñëpp benn cause lañ amoon Seydi Hadji Malick mooy fexe ba injustice mu jóg ci àdduna bi rawatina ci Sénégal te loolu ñu ngi ko donnee ci yonent yi kon képp ku leen donn foo gis injustice rek ñu koy teg as gor waxuma jullit mais nit rek ñu ko koy teg da ngaa war a wane ni d'accord ci façon bi nga koy wanee nag bokk na ci li ñu fi indi tey di wax ni man toujours damay am benn message bu may wax te ragal naa message la pour mu jëm ci Sénégal yëpp rawatina mu jëm ci le président de la République son excellence monsieur le président parce que tey moom la fi yàlla teg di wax ni nañu jiital waxtaan man loolu laa mus di wax nañu jiital njariñu Sénégal mooy ñu bañ a xool li teew tey mais di xool liy ñëw ci suba man loolu laay wax te loolu maa ngi koy waxaat ci moment bi nga xam ne ñëpp dañu jàpp ne situation bi dafa tendu man gisuma ni dafa tendu parce que woo Ousmane Sonko du événement ñun defuñu ko événement ñun ñi ko jege parce que yàgg nañoo sàkk pour ñu woo ko te président Ousmane ci boppam moo sàkk pour ñu woo ko waaye li nga xam ne moo tiital nit ñi mooy woo Ousmane Sonko rek est-ce que jar na nga jël tey lépp luy takk der wàcce ko Ndakaaru loolu mooy lii raam ci ñag bi la jëm te bu fa amee kër nag du fa dëkk kon li ñuy wax rek régime bi fi ne mooy ñu am retenu xam ne réew mi ñoo ko bokk réew mi ay ennemis amu fi ay adversaire politique nag am na fi ay nit ñu bokkul xalaat ci doxalinu réew mi waaye ay noon amuñu fi doyen Habib Sy wax na lu am solo tey damay wax ni président Ousmane Sonko maanaam woo biñ ko woo war ko àttee histoire da koy bindaat tey may nañ occasion la bu rëy ci magistrat yi ak ñi àttekat yi ñu wane ni ñoom moom seen bopp te loolu bisu suba bi occasion la ci ñoom parce que am na occasion yoo xam boo ko amee waroo dootul répété wu arab day wax ni al fursatu lan yatakarrara am na occasion yoo xam du raté te man nag dama bokk ci rafet njortu ni Ousmane Sonko day dem wuy ji ñibbi këram man loolu laa jàpp waaw parce que dossier bi même ñi jàngul droit élèves CM2 yi buñ ko àttee xam nañ ne complot la ay caaxaan la même ñi jàngul droit mu des nag nitu diine yi surtout ñi ñuy tuddee ay xalifa généraux tey seen responsabilité dafa engagé ñu jóg wax non seulement def ay orientation moo xam dañ koy def ci kaw wala dañ koy def ci suuf parce que réew mi nag dafa am loo xam ne bu caaxaan jeexee dëgg boo xamee démbi réew mi xam fi mu jaar ba agsi fii da ngay xam ni lii mënul nekk ci Sénégal du réew moo xam ni da ngay sélectionner ay nit di leen jàpp loolu même tubaab yi biñ fi ñëwee di ñu coloniser mënuñu ko woon attention tubaab yi coloniser nañ ñu mais dañ ñoo coloniser ci respect kon mënuñu dem ba 2022 ñuy sélectionner ay candidats di leen jàpp loolu xel nanguwu ko kon nañ am retenue ñu dellusiwaat te ñu déglu surtout doyen Habib Sy wax na ko ñu déglu Ousmane Sonko parce que moom xam na fi mu jëm te yàkkamtiwul te xeex day toll foo xam ni nekkatul xeexu doole mais xeexu stratégie la ndax yonent bi may ñëw fii tàgguma kenn yaa ngi dégg damaa ñëw toog jël samay responsabilité di soutenir président Ousmane Sonko parce que damaa jàpp ni dafa nekk ci dëgg comme ni ma daan soutenir Macky Sall bañ ko bëggee teg fitna kon ñi nga xam ne ñooy àtte tey am nañ occasion pour wane ni réew mi justice am na fi waaye am nañ occasion tamit buñ taalee réew mi man loolu laa gëm parce que jàpp Ousmane Sonko ci kaso bi réew mi nekk ci jàmm billaahi wallaahi tallaahi mënul nekk man loolu laa gëm te loolu yàgg naa di ko wax te loolu Macky Sall moo la ko gën a xam bu dee déglu na ay renseignements Ousmane Sonko mënul nekk ci kaso réew mi nekk ci jàmm loolu c'est impossible réew mi liñ mën a am mooy Ousmane Sonko ci biti réew mi nekk ci jàmm ñëpp nekk ci jàmm yaa ngi dégg te loolu la ñuy souhaité ñun te lii du dossier bu jafe man damaa gëm ni
man droit laa jàng bu dee droit islamique man la ma ca waxoon. tiitaange mënul am te nit ñaa ngi fàqee ko fu nekk. tiitaange mënta am déedéet xam nga loolu moom loolu leneen la tiitaange mënu fee am fii ku boo ma xoolee ni may waxee xam ne man boo tegoon café Touba léegi ma naan ko ñun mënuñoo tiit réew mi boo xamee démb mënoo tiit ku la mën a tiital yeewul ci réew mi yow tamit liy dëgg mooy justice bi am nañ occasion pour wane ni réew mi justice am na fi loolu laay souhaité ñu wane ko te rafet naa ci njort mais ñu ànd encore une fois maa ngi woo ñëpp ñu am retenu ñu ànd ak dal xam ni réew mi tamit ñoo ko bokk bu caaxaan jeexee dëgg des réew mi Ousmane Sonko moomu ko Macky Sall moomu ko réew mi ay sénégalais ñoo fi dëkk di ay gor di ay jullit ñoo xam ne dañoo choisir dëkk ci réew mi choisir investir li ñu am ci réew mi te loolu kenn waru ko yàq kon nañu ànd ak dal nañu tàppe xol yi te ànd ak dal ñu yor réew mi ñu am retenu gëm ni nguur bu ko yàlla naree jeexal xoola day jeex waaye Ousmane Sonko bu ko yàlla naree jox nguur mënuñ ci dara waaye moom it lu mu ko bëgg-bëgg te yàlla tudd ko du ci jot kon na ñëpp ànd ak dal ak retenu yaa ngi dégg loolu laa am ci lu may wax di rafet njort ni Ousmane Sonko dina dem wuy ji ci jàmm sans problème ñibbisiwaat ci këram ci jàmm waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. ne leen ñi mu àndal dañ may woo war nañ ma woo dans la semaine buñ ma woowee bu ma kenn topp ndax damay dem wuy ji mais kon ki gën a bëgg affranchir gën a bëgg libéré wu ci dossier Adji Sarr bii nga xamante ne man je le dis et je le répète c'est un dossier vide parce que quand on parle de viol certificat médical bi génnee ku assermenté wax ne mais lii amul dara lu ci jaar mais dossier bi fa lay yem donc li ci aju yëpp politique la mais Ousmane Sonko pour man war na dem wuyu ji sans kenn topp ko parce que loolu mooy jàmbi Sénégal aussi ah na dem wuyu ji sans kenn topp ko mu dem parce que maanaam mais juge bi da koy déglu entendre ko mu dellu këram yéen est-ce que xalaat ngeen seen biir xalaat ngeen ne mais am nañu fetu ñoom tey Ousmane Sonko def ko mandat de dépôt loolu mooy taal Sénégal. effectivement gis nañ dispositif sécuritaire bu énorme ci artère Dakar yi. yenn grandes surfaces loolu dem est-ce que du intimidation. waaw mais xam nga loolu mooy lan loolu fu mu toll nii xam nga dañ souvent ngay dégg ñu naan appel à l'insurrection mais quand on parle booy dégg ñu jël jeunes yi teg jël camion ndox mu tàng yi teg jël escadron yi teg mais loolu mooy intimidation loolu mooy jaay doole loolu mooy nappe loolu mooy wax li amoon du fi amaat et puis loolu la ñu war a il faut dépasser ce niveau là. parce que bu ñu jógee ci niveau boobu xam nga mooy lan mooy xeex ak sa askan jaay leen doole wane leen am naa lacrymogène am naa grenade am naa nangam non loolu moo war a dakk lii c'est un dossier boo xamante ne c'est comme tous les autres dossiers nañ ci bañ a rax politique Ousmane Sonko dem wuy ji ñi ànd ak moom ànd ak dal comprendre nga mu di wuyu ji mais lu jeex il faut ñu déglu ko parce que je pense que man du ma juge du ma nangam mais lii ñëpp xam nañ ne non-lieu la war a am y a rien. après conférence de presse leader yi askan bi yow noo ko jàngatee. mais seen taxawaay la normal la Déthié Fall dafa suspendre voyage am ngir ñëw soutenir son frère Khalifa Sall gis nga ñeneen ñi te li ñuy dégg seen wax Ousmane Sonko daf leen waxoon bu ñu def dara nee nañ bu ñu toppoon Ousmane Sonko ñoom kenn du wax loolu day wane ne aussi état d'esprit Ousmane Sonko maanaam buggul coow buggul dara jib parce que mi ngi calmer ardeur yi ne bàyyi leen ma dem wuy ji mais ngir yàlla nañ ko bàyyi mu dem wuy ji en plus gis nga j'attire l'attention ci ñu bëgg indi Ousmane Sonko naan dañ koy gunge ak yooyu il faut nit ñi nekk ay nit parce que loolu ñu bëgg a def noonu ñeneen ñoo ciy rax nekk ay nervi ñu instrumentaliser leen ñuy sànni xeer takk der yi bu ko defee dañuy jiñ Ousmane Sonko ne ko trouble à l'ordre public gis nga réewum Sénégal réew mi foog ñit ñi di ñemee di waxante dëgg benn instant aussi lii am nii jaay doole la jël benn dossier pour éliminer un adversaire politique simplement la kon nag li ñuy wax mooy président Macky Sall ak ñamu àndal ak takk der yi il faut revenir à la raison parce que ñun xam nañ ay information am nañ information comme ni ngeen ko amee comme ñun ñëpp amee am na lu ñu bëgg am na lu ñuy nar loolu nañ ko teg ci suuf procès bi ñu xam ne procès la comme tous les autres procès ñu àtte ko mu jeex élection 2024 ñu dem président Macky Sall def déclaration ne bokkuma sortir par la grande porte mu jeex parce que ñun ñi yéene wuñu président Macky Sall ay nous sommes des Sénégalais bu ñu sañoon réew mi du tàkk bu ñu sañoon li amoon mars 14 personnes ñàkk seen bakkan loolu du amaat booba nag moo tax nag ñu bëri dañuy simi bi bu journaliste bi ñu fi mu avocat bi ñu fi mu leneen nekk ay citoyens sénégalais waxal réew mi
parce que loolu rek moo ñu tax a jóg waaw li ñu bëgg daal mooy ñu ngi déglu ba xam réaction Ousmane Sonko fii ak ce soir par rapport ak ñoom parce que ñi Sénégal yëpp moom la ñuy déglu je pense que moom dina agir en toute comme ni mu koy defee en toute responsabilité calmer aussi jeunesse bi parce que ñi ànd ak moom jeunesse tout le temps dafay ànd ak fugg calmer leen dem muyu ji ñëw mu jeex ñeneen ñi nag bu ñu dof loo ba jéem ko téye nag boobaa nag comme je l'ai toujours dit c'est la fin de ce régime voilà merci.